dafa woo Cheikh Ibra Fall lu mat a xam la nag ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg a joxe sa doom Cey Fall Cheikh Ibra ne ko xanaa Mbàkke dangaa yëg ne damaa génnoon ci li ma wax Cheikh Ibra ne sëñ Tuubaa ne ko dee wallaay mu ne ko lu tax nga di ma tàggu ci sama njaboot man la ma waxoon duma ci jóg mukk Fall te ngoro ngoog de ma xamal leen ne leen Cheikh Ibra Fall jàngal nañu li gën a jafe ci jamono gore waa këram yee gore ba léegi ngor ga ñu waxoon ak sëñ Tuubaa ñu ngi ci juguñu ci de kenn ku ne yaa ngi bëgg a def waa kër sëñ bi morom ak naan ak taalibe nii la ak naa waaye waa kër Cheikh Ibra juguñu ca la Cheikh Ibra waxoon ba tey te moo waxoon ne sëñ Bamba dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal waay ñu ne bàmmeel buy liggéeyal nit ku faatu xamoon ngeen ne barabu Cheikh Ibra Fall bi liñ fay sànni ci alal kenn xamul nu mu toll sëñ Modou Aminta dafa am ko mu wax ne ko demal ñu jox la alal ja mu ñëw maa ngi ñëw de Pape Djibril introduction la c'est normal demal ñu jox la alal ji macha allah dañu sànni ci barabu Cheikh Ibra xamoon ngeen ne ay millions lañ fay sànni te lim ko noonu dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal keroog sëñ Modou Aminta Fall kenn du moom yàlla na ko yàlla yokk leer jihaatkat bu mag boobu def na ci yoon wi lu ñëpp gis maa ngi nuyu sëñ Fallou xalifaam kooka ba mu demee àdduna jàpp ko mu jël lañu dajale ci barabu Cheikh Ibra wàññi ci ñëw jox sëñ Modou Aminta lenn sëñ Modou Aminta woo doomam ne ko wàññil waa ji di wax sëñ Modou Aminta ne ko ñaata la mu waa ji wax la mu doon dëgg-dëgg fàtte ni jël na ci Cheikh Ibra kenn mënu ko ndax naxul woon sëñ Tuubaa sëñ Modou Aminta ne ko wàññi nañ ko waaye matul de waaye wàññi ne matul wóorul da ngay wàññi jox keneen mu wàññi jox doomam doomi sëñ Modou Aminta wàññi ne ko Fall li nga wax la de moom li mu wax du noonu mu ne wàññi sëñ Modou Aminta maandu wàññi jox sa doom mu wàññi wóorul da ngay jox jàmbur mu wàññi moo tax ku naan Baay Fall yi jubuñu ak di dégg li ci mbedd mi ñoo ngi ci ñëw loolu moom danañ ci waxtaan tey ba mu leer ñëpp neen lépp lu ñuy wut muy njariñ Cheikh Ibra ko ëppale nit ñi kooku wàññi rek ka andi woon xaalis ba daal di jooy ne ko Fall àddunaa ma jàpp rek tax ma jël ci sëñ moo demante ne ko dama laa bëgg a wax addiye ji ñu sànni ci barabu Cheikh Ibra ni mu demee saa bu àggee ci ab lim Cheikh Ibra ñëw fii ne ma nangam la nañ ko jël jox ko ki fi nekkal sëñ Touba ndax dama ko waxante woon ak moom bi nga laata ñëw la ma Cheikh Ibra wax ñaata la moo ne woon sëñ Touba dama lay liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal ba tey bëtam jugul ci liggéey boobu